asalaamaaleykum sama mbokki Sénégal bëgg a dellu si ci rek ci ay kàddu yoo xam ne naay faral di ko dégg waa Benno Bokk Yaakaar ñoo koy faral wax waa APR ne man Mamadou Lamine Diallo dama leen di wàññi dama leen xeeb dugg na fii génn na fële di wax rek ne loolu du benn dëgg xeebuma kenn yaruñu ci loolu ñëpp nañuy yemale ñëpp nañu respecté mais ñun dañoo fonk xam-xam ci loolu lañu yare xam-xam moo ñu gënal koppar xam-xam moo ñu gënal alal loolu noonu lañu yàlla bindee ñu gëm ko ci doxee xam-xam nag ñun teel nañu jàngal soo ko bëggee am da ngay yaru da ngay suufeel sa bopp mel ni suuf loolu la ñu suñu sëriñ jàngal ñoom sëriñ aaj bu jamet ñu jàngal alxuraan bu nekkee xale loolu la ñu wax loolu la ñu gëm ci loolu la ñuy doxee même soo demee ci France ces classes préparatoires yi seen école d'ingénieur yi danañ la koy jàngal esprit scientifique ci boppam moo ko laaj ci loolu la ñuy doxee loolu la ñuy wax humilité suufeel sa bopp nangu tarbiyu nangu déglu ànd dal ak tey nangu discipline nangu consigne nangu di la jox ay ordre nga di ko exécuter loolu jàpp naa ne loolu mooy yoonu am xam-xam loolu mooy yoonu dëgg loolu mooy yoon boo xam ne mën nañ nekk ay nationalistes yu sell loolu mooy yoon yoo xam ne suñ ci jubloo incha allah rabi yàlla dinañ jàppale ñu jël Sénégal teg ko ci raay xale yi di gis ci seen bopp xale yi tekki am njëriñ jàppale seen i waajur jàppale retraités yi jàppale jigéen ñi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.